ban sàcc. Yow nga ñu waxatu ma si raa gañ laay wax yëg nga sàcc bi ci kër gi. Bàyyi ko rek mu wéy catar. Nañu koy nëbb. Wéy catar ay bët. Ah waaye waaye fu leen déggee loolu ay ay daal daal yow lu ne ci kër gi nga lëj bët ko génnee ko daal yow waxuñu koñ nan nga def ba xam li xew. Fii daal sàcc fu mu jaar bàyyi fa taraas. Moo ma jaaxal. Fekk suñu ñu toog nag ba suñu kër mu fekk suñu nag mooy suñu jaam. Yëg nañ nouvelle bi de. Yëg ngeen ko. Waaw. Ma leeral ma jarul leeral. Di leeral la loolu moom faaw mu leer. Sàcc moom fu mu jaar bàyyi fa traas. Xeeraa sàcc bi yow naka ñu teg yow suñu ndogu ba pare mu un ndogu nit ñi bu ñu laajtee ndogu ba pare bii dañuy fees ñëpp laajt ñu doogaloo di waxtaan biir yi xel yi daal. Ñoo daal sàcc boobu yootu nànk yëguñu ko de te waaj bi ubbuñu ko tëjuñu tamit saal bi ñekk ñu ngi toog di ndogu tëjuñu ko de. Kàccet ubbi dugg. Teggi cin ba nànk teg. Daal di teggi indi ba xam naa indi ba dafa noonu sonal mu teg ko ci suuf gaz yu gaz ba yóbbu. Ndaa ndax ñu jug pour dekkali rey sama umpaagne waa ak sàcc la de gaz ne ko fa ma tegoon. Sàcc ba ñu génn xool xool gis ñu sàcc gis ñu sax ñu roog sàcc jur ba xam na lañ mujjee eggalee suñu ci reer bi kiriñ. Sàcc bi mathématique la doon jaaxle. Ma damaa sax jaaxle yow. Am ngeen sans ba yóbbul soos bi. Yow ànda na ko ko yóbbul indi nag ñu yóbboo soos. Waaye mënoon na koo sotti ci si war ak yóbbu ko. Yow yaa sa ko jaaxle doon. Mais nag jur boobu dafa nanguwuñu jur boobu nanguwuñ temps yële mooy bi temps koo gi la. Waaw. Billaay nanguwuñu. Dañoo mujj ñu leen guddee ñu mujjee def jënd kër yi nekk fa di ëpp dekkali bi. Sàcc yi nag naa la xamal ne sàcc yi mën nañoo tas yaakaar de mais lu ñu def rek plan la bu ñu defar ba pare. Ah bu baax. Dañoo xam tey comprendre xam fu ñu dugg rek am na lu ñu gis ni ma nga fa. Yow waxuma la sax biir kër yi mais mbedd yi nag dañuy xool point boo xam te ne fële ñëppiy jaar de. Non man gaaw. Bu fekkente ne benn lampe lañ fa def mu leer ñëpp jaar. Toj raaj ja toj. Xeer la ñuy jël daal di ko fay saani def fa see wàcc fa def fa dégâts jël lu ñu yor mais man nag d' une part xoolal. Duma leen blaamé de. Ñu tax wax la. Waaye kii nag tey jii nag. Boo ko sàcc yee sàcc yi nga yow. Balal tout tranquillement yow boobu tey dootoo fi ñëwati. Sa xam loolu defaral leen tey. Dootoo fi ñëwati. Xanaa xamoo sàcc bi lay sàcc bi lay fréquenté xam la ñun war nañoo mënti suñu bopp ah. Sàcc bi lay sàcc dëgg da lay fréquenté xam la te sàcc yi léegi ni ñu ñu baadoo laa garaaw nag peeru garaaw boo xamante ne nii buñ koy def sax yow da lay leen ne ñii kii nii xam na ma. Wala kii maa dëkk ak moom. Ni koy programmé. Xam nga li tax ma ne man des fois duma leen blaamé waxuma leen dama leen jox dëgg. Mais sàcc bi des fois du ma ko blaamé de. La tax. Damay jox tort à chaque fois ñun jigéen ñi nga xamante ni. Sàcc yi duñ sàcc jigéen ñi kese jàpp. Waa wuyu ma. Mais nag mais jigéen ñi ëpp. Imagine toi yow nga yor téléphone boo xamante ne da lay lenn boo ko jaayee xadd si seen côté kër gi nga xamante ne adwaas la téléphone bu 750000 maa nga yor téléphone bu 500000. Nga kàddu ko di ciy kàcc. Ah gàddu ko taxaw ci mbedd bi ni da ngay sinam. Yow góor goo xamante ne mi ngi tëdd di nelaw xëyul góor yàqul am soxlaa war koo faj mais bu la leeree ne bu la wut see nga daw mu mbecc la yenn la nga yor daw ak moom nañ ko ci dugg. loolu du raison pour muy sàcc. mais tey oui ma loolu du raison. mais bàyyi ko waay provocation amul ci ndax nit ku nekk la nga am doo ko li nga am ngay duggee maasa du dëgg. dëgg la de. yow sàcc bi bañ a am xëy bañ a am bont bañ a am lu mu lekk waru mun a tax ba bu gisee loo xamante ni mooy loolu mu teg ci loxo. mu teg ci loxo pas normal. loolu day fekk ne mu des yaakaar la sàcc la jikko woon. day fekk ne mu sàcc si deret la. sàcc deret la da nga koy bënd nekk loo xamante da ngay occasionné woon ni nga sàcc de occasionnellement du tax nit sàcc. nit day sàcc day nekk ci yow nga mu nekk sa liggéey. waaw sàcc du liggéey nañ dem liggéey te ba taxawaalu gi di sàcc. sàcc moom ba randal gi ban profession ak randal gi. sonal nañ ko trop da ngay nekk ci biir taxi amoon na koo xam ne dafa nekk ci biir taxi suñu kiiyee topplante ci embouteillage bi nu muy téyee nii ci karam la toog nii sa cofet la ko def. bam taxi ba waaj ci embouteillage bi wër dugg ci biir marché bi. anamu gisuñu ko ak léegi nag on est où yow biir taxi sa moo tee mën a. boo ci nekkee sax tàngaay di rey ngay xeeñ di bi du ñor. boo ci nekkee tàngaay di rey ngay xeeñ di bi du ñor doo ñemee tijj sa vitrine bi oto bi parce que da ngay ragal yow agresseur yi nga xam ne sax dañuy yéeg ci moto yi léegi boobu lañ xaar. moo yéeg ci moto. bu leen ma ciblé benn koñ defee foofu point de départ. bu leen ma sukkatoo de mais dafa am loo xamante ne bi d' une part xel mënu koo nangu. nga yor sa kër mais am na ñoo xamante ne dañuy encouragé sàcc di ñëw. nga yor sa kër encouragé wu lan man dinaa yor sama alal. waaw di nga yor sa kër mi ñëw fréquentation. di nga yor sa kër. mi ñëw. bàyyi ko mu nekk àll bi nga jël sa matériel cher dugal ko si ku ñëw dugg même dama yaakaar ne soo demee ba jël sa kër nga investir jël sa place ba sa place liggéeykaay def sa matériel cher mais la moyenne des choses war nga mën a dem wuti. benn garde corps wala koo xamante ne bii day nekk kuy liggéey gardien. caméra de surveillance. caméra de surveillance ah. wala alarme yi. mi ngi noonu alarme yi. oui ma gardien nga sa gardien jël gardien bi. yii bàyyi boobu bàyyi boobu. noo xamante gardien yow gardien boobu ban lañ fi yeewoon fan yéene ci pharmacie daal di koy ligoter foofu noonu dugg jël lu ñuy jël. oui ma ah.
kan mo ngi ay baadu tor bi xam nga ligoté nañ ko waye amna gaaje yo xamné dañuy comploté ak ñi nga xamanté ñom ñoy sati da ngay ñew ñu croiser les bras tok na lay buñu jëlé li jël ba paré sét waaw di ñëpp amna ñu dégg rek la une exception mi ñu généraliser ñëpp mais aussi la majeure partie gaaje dañuy complot ñi nga xamné ñom ñoy sati parce que yow da lay lèr né par exemple amna sama ben mbokk bo nga xamanté ni mom immeuble bi nga xamné fa la dëkk ñetti gardien ño fa am ñett gaajé ño xamanté ni journée bi comme par exemple day am kuy monter ci suba ci am ko monter ngol ci am ko fa fanam légui yow à part ñett gaajé yoyu non amna ñeneen xalé go yo xamné ñi ñew di fa di fréquenter fofu tok di ataya gaajé bi di waxtaan ak mom diko ki da comprend mais yow vol fofu amna ñett cadre vol ya nga xamanté ni c'est récent yagut ba paré gaajé ak xalé go yi fay tok ñu fa won sati ñu fay sati yeup gaajé bi da fay fekk du nelaw du def dara ñu légui té mu né mom yégut gisul ko wa légui nak ko do ko yoyou police kër go xamanté ni bo naré dugg dañ lay laaj koy sét wala yow lo fay def gaajé mi ci buntu bi lo lay téy dafa am lén dafa am gis nga gaajé dafa am fuñ koy jëndé da ngay dem ci agence saga da ngay dem ci agence saga mi ngi fi ci walé ci agence bo xamanté da lay lén yor sen formation yu dëgg gaajé ay gaajé la yor waxuma la nga dem fekk nit ku néla bay wa do lu kër ta ko dafa gaajé jox ko mbub wa dañuy néla ko daanu dañuy néla ko daanu tek entraîner ba ciéne nga dem jël ko xamul fuñuy défendre ré xamul dara ta tamit mëno jël valeur ay million ko ci ben boutique wala ci ben kër jël gaajé di ka fay 7500 wala 15000 francs c'est anormal ko fan lay jëlé arme bu muy défendre ferne hein mais koku nit le pour yalla du risque sax vie wu mi ngi non en cas de vol du risque vie wu sax ko jara sax wu yéssu nga tudd nelaw yak say ndabot pour ko lu goor taxal ni wacc taxal garder la ba set fay ko 7500 15000 francs te bu la léré ni bo démé ci agence dil ko fa mu am lo xamantene même bu dé arme sax buñu autoriser nga xamantene buñ ko fekké mu mëna am légitime de défense mais loolu yépp amu fi dëkk bi légui dañoo ñëmé ko insécurité totale hein te duñu jël seen ay mesures da ngay gis ku ne faax gaddu nga dam langam war ca ay or tek ay million tek ay maletam fekk agresseur ya ndaw bi la ñi tok di xaar ay ana mère fa demon xew yeb ji won di ñëf ci agresseur yi dogalé lé seen mesures sax dañ ko yobbu yow ma won seen mesures sax agresseur dañ ko yobbu ko ci sacc ba xam na sa kër bu baax xam na sa fréquentation bu baax sacc mom dalay xam rek pour ñëw ku sacc la sacc bu la xamul mais ko xamantene xam na sa or yeen xam na ban heure ngay xey xam na ban heure ngay wacc mais fokk non mën na dem sa kër def lu ko neex dajji jël lu ko neex xam na sa denc am na sacc yo xam da ngay ñëw carrément fa nga denc sa xaaliss dañ koy xam ko fekk dañ koy xam nga xam ne carrément ki xam na la fréquentation yi lañu wara xolaat bu baaxa baax sacc tamit gorewuñ ndax man mënuma comprendre nga and ak nit ki nga ne yow nit ki yow ki sa doom ndey la wala sa sa xarit la sa frère la nga dem diko fréquenter yow yaang koy fexel lo xam même boko satchu sax nga bo ko ñuko satchu ñu satchu ko am na ñaan nga lay boole ñaale waat len muy lan muy affaire wu gardenage comme niko sira waxe sank parce que tay gi ni amna fi ay agence yo xamanteni ni ñom ils sont très doués pour ñu former ay goru yalla pour ñu garde ñu garde ñoy dañu am sen formation am sen salaire da ngay dem fofu wax li nga bëgg comme ban façon gardenage que ça soit mo nek journée bi que ça soit goudi gi ñu jox la wax la formalité ñu muy démé ak lépp nga jël fofu gardien fofu lu la mënta dal lu mënta dal sa kër déjà rek agence ba ngay jubal parce que koku jox nañ ko arme jox nañ ko formation jox nañ ko lépp deug la dé mais bëggul yam mo la ci duggal le fait que yow kuy taxawar ko xamantene koy wo ko nako kay ma bëgg la gaay yeen say sa gaay xal ak mom ci prix bu abordable ko lo xamantene 10000 francs wala 15000 francs bu ngolé nga jox ko ben tubay ben tisset mu solo to ko non même ak sac bu ñëwé tam même bu complot wol ak mom risque yeen say gaay day def wolam yeen say sa gardien yow di nga baña comploté ak sac sax baña xamné djugumi kat agresseur la wala sac la mu lay fréquenté mu noko xam da ngay ñew rek ne xaaral comme dañ may wétalé dañ may li ma tok ak ñom waxtaan ak ñom et tout ça fréquentation bi commencé dugg fekk yow liñ lay wajal ci kër gog ngay gardé moy lool bu boba buñ la attaqué do jël sa vidéo ko sax sa bakkan ko def ci xomé da nga naan duma ko jaraluma ko parce que liñ may fay jarul lool yobuma hôpital donc lool aussi dañ koy xolaat problème bi moy man limi wax tamit jugé man blaméwuma benn sacc yow dimbalé ñu dimbalé ñu kay ñak bay ko dañ koy blamé dañ koy dafa amé pire waye yow bayima dafa am ño xamantani non dañ ko juddu walé ñu yaré len ko parce que xalé boko yoré muy satchantu te corriger woko mu continue nak amna ño xamantani fréquentation mo len ci duggal waye amna lo xamantani nit ki ñi satch mo koy imposer tek ko ñu satch la yow imagine quoi nga imposer amu ci
Ni sama bague yow en tant que jigen meuna la doser de sama bague bima yow chaîne bima tak ki mu dana manke dinde ñaata tan yow meuna ni mo ki mo meuna walew mais satch ba taxaw dana nan ki daf ma jox occasion bu wacce ma karko wala ma bif ko wala mom deug la lolu mom deug la nañu am habitude bëgg walew nga gis ko xamantene day jël lo xamantene ko may mu nekk de valeur mu arrêté carabe nesti nongu nak ay moyem ko ko maye nak wuyma au lieu mu boole ci ni nopi wala mu xol fo xamanteni bi way day ñew ba fa nga xamanteni fele ñeppuy jall ci buntu ba tok tak ko garde telephone genné ay bijou lu ne nga genné ko ci 60 di trier di tax ci sa carapé kenn momu ci kenn auto day daw te dañuy keuf dem amna lolu mom kenn blamé wu ko lolu li ma la wax sal lolu mom kenn blamé wu ko mais sa kenn du ko jox raison bo nek ci télé bi ranger say bagage du ko sa lolu ko sala bokk sa deugar bokk sa sak yang may deg bo nekké ci bir auto am na ko xamantene am na côté yi ngay togué xam nga yow mi yaang ci côté télé bi ak yoy non na duggal ba ag sa téléphone bo ag sa ka mën nga génné nga def la ci neex mais na ci tali bi di sinapam ni tali bi di wax ay téléphone lolu yëpp mën nañ la té pes jigen dafa ñëw door ba la pes ci sa téléphone ko ko yoku eh bobu neexul ku fum sag bi damuñ ci loxo jaam mi ngi non lu ne xej na ci mën nañ la fum sag bi ñuy ko nga nekk ci territoire di dox sag ba sa ko télé bi auto ñu jaasa ko ma day tal lolu fan nga koy wax ni wax ni yeb deug la mais amna lu gëna déy té buñ ci biir kër gis na sati fiñu dëkk dafa am ñeneen di protéger dañuy nekk ci koñ bi dëkk fi mu léral li ki sati la mère ba xam ko yaam xam ko papa xam ko ni koy protéger wa ah dañu dëkk na mi dañu kenn du ko wé dom mom sax dëkk nekk sa koñ dom nu mel neex da yow da ngay ne sa biir kër gis sax yow sa dom sa bop mo lay sati mu léral la ba sa sati da fekk yéna wala tek na fon ko wutu nimbal mo am neex na dayam bu lay jotté ci ka ba nga wutul ni yow déjà da nga wax sa wax ba paré retourné wat di corriger sa bop mi ngi non gis nga li nga wax non li nga wax motax ba waro jox sacc raison dox non quoi qu'il en soit nu mën ta démé sacc du métié kenn du ci encourager kenn parce que même bu féké di ngay sacc sax mo la provoquer du yoon ngay jël alalu jamm to momoko gis nga liggéey dafa metti tellement la nit ki bu liggéeyé ba am lu am xamoo fu mu ko jëlé xamoo num def ba am ko donc yow nga yewu nelaw bo ba heure bu la neex nga yewu dem jël alalu jamm dafa neex ci yow mi koy def xamne nga ko def ba tax na metti na ci xol metti ci xol ba nga xamanté leg man sacc dafa waron daño police dafa waron def lo xamanteni ni vraiment xamna li tax ngay rétal xamna tax ngay rétal affaire mo metti ngi non buy ma jank da ngay japp sacc yobou ko police ñu na la boko indul ay wala boko liw dañ koy relâcher ay police dafa fess ay li dafa ni dafa ko jappé sacc door ko ba gatch ko sacc yi rakat di am problème légui nak solution bi lan la xam nga man da nga japp sacc ko ba mais boko ñoy da ngay ñu di am problème wayo ban am problème ko ful kañ ñu len japp néw yu ñala néw mo len damay encourager sacc mais amna ño xamantene lañuy def billahi duma len blamé vanté wu ci bopom mo baxul yor matériel de valeur nek ci dëkk bi ka len xol ma ka len gis ma vanté wu ci ñu vanté ka len agressé mo ci top ka len xol ma amna li yor na li jël valeur té ko sa biir kër wuti wo recruté wo gardien bo xamantene dafa logique dem jël li boy doley am lool ñom ñoko mëñ ñepp tax nañ am moy yo xam mëñ nañ recruté gañ té ko seen buntu kër yaang may dégg lool gañ man ko la caméra de surveillance man ki vanté wu bañ jël alarme ki vanté wu ki wax ka len xol bañ jël alalam ko duma ko jël ci waye ka nga xamantene dafa dëkk ak sacc ci biir kërëm ak ci biir koñam encourager ko may ko doole légui police day ñëw def rafal sacc ci daw dugg kër go xamantene sax sa papa yew fa sa yaay yew fa ñu ci rux dugg seen biir ronal ba seen biir neeg ba ci dugg ñu ne pat ana ki ñu rafal ana ko ñu sét ñu duggul fi te dalé leen gis bu suba mo la man sa biir kër mo lay sacc ni protéger ko tek ko do ko kon mu melni amna ñaari fanda yo xamantene bi bokul benen bi nak moy li nga wax ku ñu japp yob ko yaay yob ne yaay yob ne yaay yob yaay do ma sacc mala yob lañ mala yob ko yobul ñu relax ko xaj ko sax parce que legui xam nga dañ nan dafa yomb comme ni ma la ko waxe legui amna ño xamantene ñi ngi ci dëkk bi neene dañuy defal yalla dem di togg ay ciép
jënd ay boisson la xamanté non dañ koy consommer dem ko yob ci prison mais dañ ngi sacc non acte bu rafet la mais yow fa yow bu rafet non acte bu rafet la mais dañ ngi sacc bo xamanté day sacc nga diko yob mo né alhamdullilah ndax jël moma gëna nek ci town bi non lañu acte bu rafet xam nga lé motu ñu koy def amna ñu xam prison nim tudate ñom kiwuñu pour duggu fa dañ leen togn pour duggu fa amna ñoo xamanté la sacc ñu dañ leen tuumal pour ñu duggu fa ñi def lool do yoy pour diko yobu nekul mérito won ak sacc yi dé comprendre mais lool pour dimbalé leen la comme mais ñu tirié leen mon gars wala da ci bolé ay best ak yoy yu sax yoy wala sacc yi da war ñu ko naan sacc yi lañ ko japp ci loxom sacc da ngay ci loxom diko yobu police ñew mëna leen merci très content sax j'ai content non la dëkk bi dafa mé pas deux mois trois mois mais mu ngi naan li tax ba kon bu muy lambé légui na waye nak yank ma wax leen nak ma dé leen gis nga mënum sacc ni tebu rek di sacc tam la no dina deral la tam la parce que yow par exemple amna ci yo xamanteni ni ñom sen alal dañu lank ba wut ku leen lank leen kenn duko sacc da leen ni jaral ñu dem wuti ay téré wala ñu ay affaire yo xamne buñ ko tek bo leen saccé do to ko baye yow bo séné sax ku yor singom diko yey nga bëgg xoti gemeñam pour saccé lu singom bu muy yey tellement nga tam lay doon amna ño xamanté ni bo saccé seen alal lolu nga xamanté ñom mom lañ def lolu mo lay top di nga dem buñ ko bëgg baye dem mais do ko mëna parce que da ngay dem ba lolu nek virus ci yow bu la baye bo dem dang fay sacc lo gis dang koy bëgg sacc mu am mu nek lu am xorom lu am valeur lu ñak valeur yëpp dang koy sacc lolu yëpp ci tam gis nga ni teub rek di sacc xey ben jour yew rek dem sacc non parce que dang ko yag di def à base ba non nga tollu mu na do ko baye tam la ñom ci bi dañuy rayanté na la wax len fa ma dëkk amna sacc waaw dugg ci marché fam ñoo xam sen alal do ko la ñu dëkk amna sacc li ki wax dëgg am ñom sen alal do ko la xam nga dañu ñew fekk siwo tege da nga jamm pour pour te ñu sacc ko je te le jure si ñu ñew ba fa da ko daaw ma te sacc mo gën wa ko dinañ ma non wi ma ner bi dem bo jëlé alalam do ko bay ñu jël alal di seddo ko fam ne siwo bi ñu xéxanté ba morom doot loy wax ni xam nga ñu ñu xam xam ke japp na kenn ki mo doon mo doon ko ba fi xolama lool lool la do jar ñu yob ko hôpital mais dañ lay lay duñ ko la parce que dañ wax cause bi tax te nangu ñu wax ay sacc lay bu ñu doon wéccu tax bu ñu rombé ci koy lamp buy tak ñu door ci xéer mu fay billahi pour re bëgg def lu bon lu mu ñu gëna insécurité fekk na sax ci bokk ñu ñu installé insécurité ba pare ñu wara tudde mo ta dañu indi système bu bess moy man ci lima dégg sarété yi jël né nañ sarété ci naturel ñu sarété yan sarété yi tok gadi ci ay xir fas tim leen di def lan sarété ñu wax lañu yeb fas yu gëna gaaw ba 4-4 lan lañu yeb sa fas ay nit pour jëm fan dakar fi dakaru lan ci seen ay zone la ñu nekk cible ci wone ma wacce sama wacc dem descente li ngay wax de dañuy wacc def descente yor ay fas yo xamanteni bi nenañ fas yi dañuy utiliser bu bon bi nga xamanteni boko la da ngay tagor sa bop pardon attends oui ma delo watat ka sen fas yi ma di de man dama ko bëgg laaj do nga fet nang ko lay koy delo fas yi fas yi ñoom buñ ko waré lan lañuy yëf ci fas yi dañoo ne day transporter da ngay duggo wala day yëf ay fas wala lan déglu ñom dañu am système légui buñu fekk buñu cibler ben yoon dañuy gaddu sen sarret yek ci yor sen ay xiru fast def descente wër leen en cercle leen def ciëpp buñu jëlé sa alarme man ñoy wër sacc waaw ñom ñoo yek ci sarret ñom ñoo yek ci sarret cibler ben zone kon baay nañ kattan buñu cibler nit ay nit ay xir yu bax ñu yoon def sen descente wacc ba la ko xir ak sax lay taw yalla yow rek gisumako degumako ya man koy doga jégué yow ci lay wacc non ñom rafal lañ koy tuddé ñeena ñom dañuy raf dañuy def sacc groupe gis na li ni waxé dé gëm ko li nga xamantani mom la xalé utiliser légui dago séru sanga mom lañuy jox fas yi pour fas yi di mëna daw ay fas yi dara pat ay dal ma la wax nga xé fa bobu garaw na dé wala pat kas la jëta utiliser bu ci wa ko sacc patron ñom ka sacc bu ñëk ba kat ka way lañ ko bay jël fas yi balal yi amna mbéd yo xamantani bi auto du fa jaar da fay xat tellement que ni waye man de tank la wuy ma ay tank la gëna wolu ko tank liwu fas worul ngani tank la gëna wolu ko fas dire dama la ñoom buñu sacc fa ci fas yi dañuy yëk def feur dox de feur mais duñ ci def sarret bi xawma lan fas bi ci lañuy top d'accord mais ci bu ñe xaar ñuy forcé lool mom forcé dugul la té sacc bo fekk nañ ñi top ma lool sacc bu sacc légui non nangul la mal wax fi ak ñaari fan sarret bu romu daw ah wax deug ma yéy ma yéy da information bu bess la té ñepp xamuñu ko mom war yoon la daal ñepp xam ko en tout cas daal sacce sonal nañu jaami agresseur sonal nañu jaami dëkk bi am insécurité ken ñemeetul genn timis sax nga fatu billahi timis sax nga fatu sax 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 man moma tane agresse agression mom dañ lay tek nga ne jom jom mi sacce
Je ne sais pas si tu es un homme. Yalla buñu sacc dal Yalla yo demo réunion bo wala ma ak sira lay bay sira yene man tay dewuma dara yow nak dama tam sa yi ngay def dé ya may pass wa comme d'habitude rek.